Salam, salam semua guys, bienvenue sur Carlsen Reaction. Aci sama guys, dari beberapa gua nyuruh tadi seri video Virginie, dari sini lebih pun tahu, akai jangkat. Dan ini faral doh nasan khel dafa seg, important, menen juga na yewu ci kota yu beri. Khel bu gatt ak febl, rombul di khep sa bopo bomu jaral la, di jel lula mana yak. Lep lula yoku ben, dan arawanya ci yew elek fuk, deg deg jarul bole ci sa dundu. Parfois dan ini fatte ni khale lenyi musa don ci suni kanama wajur. Muno deg si sa ker wajur teksi mu yor sa lep, bapare ngay bany mu joxon baram. Yi ñaaw yi mbedd bi yok ci yow kan moko gëna yey ci jubanti la fi ak mëno xam li baax ak li bon pour yow waro mëna japp ni mën nga démal sa bop buñ la sétané touti nga yaq lepp li sa wayjur sornon ci yow ngir nga baax tamatu ñu gis nit ku baax wala am ay geste yu sincère ba mo tax ñuy jaawale yenn mbir yi ak mbeugël ñaaw njortu baax na ci benn côté waye waru tax nga gaaw conclure ci dara bo moytuul dama fogon dina la duggal ci gatché gu reuy xamna fi lañ yamale vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag Inshallah.